waa ji ngeen gis moom kat day lekk moroomu nitam loolu la ñuy woowee cannibale. il est le plus grand cannibale de l'histoire te moom kat sans regret dañ ko invité ci benn émission ci documentaire muy expliquer te A à Z nan la def ba rey waa ji ba di ko lekk ba pare joxe na sax ban goût la nit am. moom kat c'est un russe. foofu lañ ko tëj ci seen prison yooyu noonu. waaram tax na ñu invité woon ko ci benn documentaire moom pour mu expliquer nan la moo ko dugaloon le fait que mu lekk nit ki. te moom kat dafa jógee woon ci benn soirée mais dafa màndi woon ci la tasanteeg benn waa ji laaj ko ba xam amul fa pour mu may ko mu tux. par la suite ci la joteeg waa ji nag ñoom ñaar ñu xuloo ñu dóorante far mu rey waa ji. xamul naka la war a def waa ji vu que rey na ko ba pare ci la ko jël yóbbu ko këram dugal ko ci salle de bain am futti waa ji ba mu set commencé kaa dagg ay morceau. mënu ko woon sànni fa la ko ci la ko jël dugal ko ci frigoom. par la suite un jour mu toog ba si yàgg rek xelam dem ci waa ji mu dem dagg ci yàpp waa ji togg lu muy togg lekk. aussi may na si sax voisin bi te ba muy may yàpp bi ci voisin bi dana leen lii kangourou la. c'est une histoire vraie lii sax ci benn documentaire laa ko jëlee je vous mettrai toutes les informations en description ngeen liiral seen bopp pour en juger après ngeen wax ma seen xalaat ci commentaire yi.